Waa mais ki du sama frère Laye mais Laye naka mu yaa ngi am jàmm gëj naa la gis. Grand Ibou maa ngi lay ziar di la bëggee maa ngi si jàmm nice bilaay gis nga rek maa ngi nii rek activité yi rek gis nga rek. waa mais Laye yow foo jëm heure bi foo war a dem heure bi ak guddi gi fi guddi gi toll nga xam ne taximaan yi sax wàcc nañu xoolal man wàcc naa léegi laa wàcc sama taxi mu ngi nii ci gannaaw foofu laa ko bàyyi mais yow foo jëm ak sa yaay situation bi mu toll état bi mu toll feebar ngay génn heure bi yow foo jëm mais Laye yow toi aussi ah. c'est mon ami Ibo toi aussi ne vous inquiétez pas waay xam nga rek baay xam nga mar yow ak samay job xam nga man isaan tool nii dama tëdd bu guddi nii ma ne xaaral ma dem bureau jëlaat dossier yooyu yëpp xam nga rek pour gagner temps job ko ci kër gi nga xam ne suba 8h su ma xëyee boog ci leneen lay nekk mais pas ci dossier yooyu xam nga rek ci loolu laa nekk nii rek mais du dara baay non boy bu sa xel ñaafaal yow tamit nag xamante nañu non yow Laye ins bi ñu toll nii ay ree sax nga ma def xanaa danga fàtte ne man duma xale man ak yow depuis ba ñuy nekk xale tamit nag jaa ko dàqal lay yow loolu lay mu baax day jub kaj doo sax xalaat mais xam naa loolu yëpp dal rek bin sam-sam nank yow mënoo ma cenc maay xam naa fi nga jëm mais war nga bàyyi xel sa yaay bu baax situation yi mu toll ak jamono ji daf lay soxla bu baax a baax yow xamoo urgence fi mu amee mais Laye waroo génn guddi quoi. Mon frère ne vous inquiétez pas am na solo quoi naa ci bàyyi xel non amul problème naa ci bàyyi xel baax na. xool ma sama tàndarma gi bébé yaa ngi rafet yaa ngi mel ni ab jama mu ngi mel ni ab jama laa jàkkaar lool nii bébé rafet nga trop waaye nag tey moom kontaan naa trop ci sa ñëw kontaan naa ba fi kontaan yem ndaxte lii namoon naa ko ci yow bàyyiwuma kër ga dara sama yaay kese laa fa bàyyi ndax yow masha Allah dama la nopp nag trop léegi balaa ñuy tardé dara waaye moo commandé ñu lekk dara naan lu sedd léegi ñu yeggali guddi gi ci benn auberge nice n'est-ce pas? Bien sûr bébé man tamit ni nga ma nobee noonu laa la nobee te man tamit namoon naa la trop waaw noonu la tey moom dañuy fël-fëlaale moom tey moom guddi gi dara du yomb bébé. Chef waaw yaram maa ngi lay bëggee waaw chef tey lan moo am lan ngeen am comme seen menu lu mu doon tey. waaw yaram tey suñu menu riche na trop am nañu sandwich am nañu hamburger am nañu poulet am nañu viande de mouton yëpp am na loo bëgg rek yow yaay seet daal. Bébé defe naa poulet bi baax na dina la arranger bu baax. oui chéri poulet baax na torop ndax man sax namu naa ko. voilà donc kon andil ñu poulet andil ñu benn poulet bu baax wala nga andi entier ak moitié voilà defal loolu dina baax merci nga def si ñoom seen saf-safal yooyu yëpp bul bàyyi dara yaram I don't forget nada duma bàyyi dara vous êtes le roi le client est le roi amusez-vous j'arrive.